rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk àdduna asalaamaaleykum mbokk Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziar te di baalu ak bu baax a baax di leen baal di ñaan borom bi yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal noonu lañ koy ñaanee mu guddal fan yi ñeen ko mu wéral cër yi di ko ñaan it mu yokk sutura bi defal ñu teraanga àdduna defal ñu teraanga alaxira ñaan ko mu sàmm ñu ci zahir ñaan ko mu sàmm ñu tamit ci baatin macha allah làq ñu fu yàq dul egg mu mel ni bala ñoo gën a sori dañ naan alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah ala kulli haal jàmm bi li ko war mooy di sant boroomam saa su ne ci muy neex ak muy naqari waaye nag lu mu sant yaakaar naa day am moment yoo xamante ni moom war naa gën a fësal war naa gën a biral ak santam li tax may wax loolu ñi yàgg di suivre suñuy jotaay surtout jamono yi weesu gis nañ ne à chaque fois dafa am terme bu ñuy wax muy réew mi fi mu toll ku àttuwul ku ne di nga àtte moo taxoon nag gisoon nañ ne que ni xawoon na jaxasoo bari woon na coow tiitaange également amoon na ci loolu sax mais alhamdulilah ba fi mu toll nii xel mën naa dalandi loolu nag li ko waral ni ma daan yàgg di wax rek ñaari mbir kese la bi si njëkk mooy cultiver lii tax jàmm di am maanaam ñu jëfe donc bis bu ñu cultiver lii tax jàmm di am après nag boobaa ñu am sañ-sañu ñaan sunu borom bu ko defee macha allah mu wuyu siñu li tax ma wax loolu nag tey duma ni borom bi yàlla subhanahu wa taala ñun sunu ñaan la dégg en tout cas duma ni ñun ñoo ñaan moo tax jàmm am déedéet mais am naa sañ-sañ ni bokk nañ ci ñi ñaan te am naa sañ-sañu ni bokk nañ ci ñu borom bi yàlla subhanahu wa taala dégg parce que li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal rek ci ñaan donc yaakaar naa jaratul may dugg ci détails yooyu noonu la ñu bëggoon bien vrai que ñun dañu bokk ci parti politique du ñu jug ci di ko wax dañ koy assumer ba mu mot mais teewul fi mu tolloon dañoo dàqoon lépp luy parloo dàq lépp luy féete ñu xam ne lenn nañu ñor muy suñu réew muy Sénégal te Sénégal nag bu ñu ko tuddee jàmm tax ñuy wax bu fa jàmm amul Sénégal amatu fa leneen luy tudd li gën a dalaloon nag suñu xel muy bañ fi joxee ci yaa salaam yi joxe fi ci istighfar yi joxe fi ci li nga xamante ni mooy kursi yu waxoon nañ fi yaa salaam 371 ayatul kursi yi 313 waaye tamit ni istighfar 1947 wala 1111 wala 111 lu ci waay def baax na borom bi yàlla subhanahu wa taala def ni suñu direct bi ñu ko waxee c'était le 28 bi yàlla jaarale ko ci ab soxna mu woo ma ni ma professeur bi maanaam munu ma man de am na njort bu rafet ni suba jàmm dina am tam marche du am sax ma ne ko déet waaye marche du am ba mu ne ma ne ko loolu de dana jafe honnêtement loolu laa ko tontu mu ni ma bi nga joxee tegtal yi man ci guddi gi dama ko mujj def bi ma ko defee nee na fekk ci suba si par exemple maanaam dafa waroon xëy ci suba si moom demoon defar ji ay papier am nee na mais pièce am daf ko réeroon mais nee na bi mu tëddee ci guddi gi di nelaw mu mel ni dañ ni suba la 29 nee na ci gént gi borom këram moo ko yee ni ko yow doo jug nga dem lijjanti ji sa papier bi mu ni ko non sama pièce d'identité dafa réer kooku ni ko yow sa pièce yaa ko bale takk ko ci maanaam def ko ci mbalit bi ba pare di ko wër nee na mu ni ko non defuma ko ci mbalit bi mu ni ko maa la gis bi nga koy def ci mbalit bi loolu lépp ci gént bi nee na mu ni ko même bu ma gisee pièce bi sax mënuma génn parce que tay la manifestation kooku ni ko ban manifestation dafa am manifestation amul nee na mu tiit si la yeewu bi mu yeewoo après mu ñaan tëddaat bi mu nelawee ba ci suba si la ma woo téléphone mun ma professeur man de am naa yaqin ni manifestation du am wala bu amee problème du am parce que mu nettali ma gént bi ni ko borom këram ne sa pièce mi ngi ci mbalit bi nee na dafa fekk am na ci buntu néeg bi mbuus bi mu fa tegoon mbuus mbalit nee na bi mu ko tijjee yàlla mi ñu tiim xam na ni fa la fekk pièce d'identité am nee na mu ni kon li tax lii nii man gis sama pièce d'identité noo wan na ma ni insha allahu rabbi problème du am xam naa soxna Ndey su ma bàyyi woon mbeng maa ngi jéggul sax ci tudd turam bi voilà maa ngi fañ a tooñ léegi loolu day wane ni la ma yàgg di wax rek gis nga saa suñu cultiver lii tax jàmm di am ñi ko war a cultiver ñi war a wax ñi yàlla may prérogative may doole jooju noonu may pouvoir boobu ñoonu bis bu ñu koy def ñun ñu nga xam ne dañu lot
sunu kàddu eggul fenn ñu toog ñaan rek borom bi yàlla subhanahu wa taala dañuy wuy si fekk si ñu saa su ne te li may wax nag réew mi réewu jàmm la saa su ne ñu ne réew mi réewum Seydil Hadji Malick la réewu Cheikh Omar Foutiyou Tall la réewum Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul la réewu Serigne Babacar Sy la réewum Maam Abdoulahi Niass la réewum Baye Niass la réewum Serigne Fallou la réewum du fi mësa dañ réewum kilifa ñëpp la Baye Ndiouga tey nag damaa am gan goo xam naa dina fi ñëw neen dafa am lu ko naqari te ñëpp si lañ bokk ci Shamsu TV moom dina fi ñëw mais kon ma wax ni nañu gën di cultiver jàmm ji waaye di gën di yokk ñaan yi insha allahu rabbi parce que ñaan bi ma fi joxe woon te na ma ko waxee woon non seulement bu ñu koy def borom bi yàlla subhanahu wa taala mën nañu dimbali réew mi am jàmm waaye gis nga yow mi koy def yow sa jëmm bopp lépp loo xamante ni yaa ngi koy jublu ak lu mu mën a doon bu naree am tolof tolof amaana je dis bien amaana yàlla nag mooy sottil amaana borom bi yàlla subhanahu wa taala dana la wan far ngay teg sa tànk amaana lépp lu ko naloon gàllankoor sunu borom dana la war même xataa bu dee dafa laaj sarax sunu borom dana la ko war te lii yaakaar naa preuve la ci kon nañuy sax ci istighfar te damay wax saa su ne ñu ngi naan réew mi ki fi ne baaxul ki fi ne baaxul ki fi ne baaxul man mi ma bokk ci ñi gëm ni mën na def lu gën li muy def lii man ànduma ak moom waaye jàpp naa ne gis nga bés bu ñu saxalul istighfar yi yàlla bi ñu tiim xam na ne du ñu am ku baax parce que réew mu ne ka koy jiite li may wax saa su ne kii jiite nit ñi ci biir nit ñi la jóge jógewul ci asamaan si tëmb de mais ci ñun la jóge ñëw jiite ñu kon nañu xam ne bu bon amee li may wax Senghor Njuufa Wàdd Macky nga ni ñépp a bon waaye njiit lu bon rek ay jiite ci dëkk nit ñu bon ni gëstuwaatal yaa Moussa ak ñooñu Firawna xel yee paan wala xol yi dëgg xaw ma jamonoy aaxiru zaman la ñu nekk ba gars yi sax dañuy wax ni numtu raxas boppu golo ñu ni yàq saabu la ma ni kon day tombeek waaraatim aaxiru zaman di yàqub kaddu loolu yaakaar naa jamono yama daan rab laa ko daan def bàyyi ñu ko waaw naam ñu baal ma ci kàddu bi mais Sénégal waaw dafa mel ni bu fekkee ñu baal ma nit naan hypocrite waaw maanaam bu fekkee hypocrite mooy ki nga xam ne la ngay wax gëmoo ko la ne sa biir xol ak la ngay génnee sa làmmiñ bokkul ñu baal ma ci kàddu waaw xaaral ñu ko bàyyi ñu ko waaw tey dama am gan bu yéeme nag kaay toog nii bàyyi ñu ko kaay toog li ma bëgg a wax foofu ngay toog waaw baax na li ma bëgg a wax bàyyi ñu ko muy yenn yi man mënuma ko qualifier rus naa ko qualifier wu parce que rus naa muy génn ci sax waaw bu ko dugal da ngay teg rek bu ko dugal mën naa wax te duma saaga waaw bul saaga waaw xaar xam nga lu ma jaaxal baa njóg dafa am ñoo xamante ni damay yàgg dégg ñu ni ñoom jàmm moo leen ñor ci mim réew léegi baa njóg li naroon taal réew mi muy le 29 dafa am ñu ni ñoom dinañ manifester par force am ñu ni leen waa xaaral am ñu ni leen bis bu ngeen manifester dinañ jóg non mën nga ñëw toog nii kaay toog waa toogal nii am ñu ni leen bàyyi ñu ko dama lay dàq sama plateau bi de sama émission bi xoolal nit ñi dañuy seetaan toogal nii wala nga génn mbaa nga noppi kaay toog nii bàyyi ma toog nii rek waaw léegi dugg naa kaay toog nii ñëwal amul problème wala da nga bëgg man ma ñëw toog noonu ma toog nii pour li nga bëgg a wax Macky Sall waa léegi xaaral waa léegi bàyyi bu ma paree di nga wax li nga bëgg a wax Macky Sall gars yi maa ngi jéegal tey dama am gan gu bu neex non si développé ba ñëwul nii cay yàlla ay waay léegi da ngay toog bu ma paree nga wax li nga bëgg a wax Macky Sall sama gan gaa ngi nii kaay yàlla mooy boole ku ne sama waayu bopp la léegi am si par exemple damay joxe lu mel ni émission bi ma seetaan muy 7TV ñu invité woon Ousseynou Ly bu Pastef ku ko mën a seetaan demal ngeen seetaan ko ak nga gis par exemple beneen émission bu muy démb dama ko seetaan muy grand xawma lan banc public xawma grand place xawma genre grand public affaire yooyu ñu invité woon ci le ministre Thierno Lo ak ñeneen ñi fa nekkoon du ñàkk am na ñu ko suivre ma am ci déception heureusement gis naa fa Pa Assane wax fa wax bu am solo yàlla xam na ko bi mu waxee dafa mel ni man maa doon wax muy duma comprendre yenn Sénégalais yi booy woote ni yow jàmm moo la ñor réew mi am jàmm mooy sa yitte warul yem ci sa gémmiñ kese ci sa làmmiñ waaye dafa war a nekk loo gëm tey bu Yewwi Askan bi ne ñoom dañuy manifester nguur gi ni leen bu ngeen fi manifester ñu dal seen kaw Sénégal yépp tiit Yewwi Askan bi bu taxawee ni ñoom manifester tuñ pour man
waroo fa sax toog di déglu li tax manifesté tuñ da nga war a wax ne alhamdulilahi rabbil alamin dem julli ñaari ràq sante ko borom bi yàlla subhanahu wa taala xam ne coow moom fayegul na loolu mooy dëgg. léegi nag ñoom bu ñu toogee di expliquer li tax ñu def kook li tax ñu def du garaaw même boo ko gëmul mais yow la concerné mais soxlawul nga koy fësal parce que ñun li ñu itteel mooy bu réew mi tàkk mais journaliste bu toog di buux nit ki naan ko yéen a fi taxaw woon ni mu neex mu naqari da ngeen koy def da ngeen déterminé woon est-ce que nekkul da ngeen ragal est-ce maanaam di buux nit ki pour ñëgloo ko pour ëllëg sax moom mu ne su ma ko deful xëy na ñiy wax lii wëg lii waaye léegi kooku est-ce que réellement li mu ni dafa bëgg jàmm est-ce que du ci làmminam la yam mais eggul ci xolam man loolu laa gëm parce que bu eggoon sa xol waroo waxee noonu beneen bi ministre Thierno Lo kilifa gu doy ni yow nga baal ma àq nag sama moroomu bàyyi ko waruma waxee ak yow sax nii maa ngi siy tuub bu wér a wér mais yow ak keneen ki nga nekkaloon mooy waa ji soloon lu meuf li xaw ma turam franchement xale laa de ndaw lañu mais am nañ lu ñu naqari muy yéen fépp fu ngeen fekk daay yéen a war a jël ndox ngeen xëpp ko ci ba daay bi fay mais pas di toog naan Sonko dafa jàppoon ni moo ëpp doole dafa jàppoon moo mën lii waaye état bi wan nañ ko ni ñun ñoo ko ëpp doole la preuve jour bi mu ñëkkoon bëgg a manifester le 17 dañ koo ñëw fekk ko këram munul génn léegi nag xam na ni loolu moo am moo tax mu daw li ñuy wax yépp kenn médiation amu fi kenn ñaanu leen dañoo daw est-ce que kilifa kàddu yooyu yell na muy génn yow ci sa gémmiñ surtout contexte bi ñu nekk moo tax ma jàpp ni ñun Sénégal dañu xamul bëri dof dañu bëri dof bàyyi njugaa ko wax mais daal honnêtement man loolu lu ëlëm sama bopp bi la honnêtement loolu lu ëlëm sama bopp bi la mbokk yi man ak yéen ak keneen nag laay wax li ñu war a gën a ñor bu Ousmane Sonko jàllee président Macky Sall jàll keneen ak keneen jàll li ñu ñor mooy ñun suñu réew mii nuñ koy jëlee ci guuta gi mu nekk yéegal ko fa nga xamante ni réew yu baax yépp réew yi ñuy naw fa lañ nekk waaw militaire yi xaaral buñ ñëwagul nañu waxtaan balaa militaire yi ñëw ñun loolu moo war a nekk suñu yitte matin midi soir képp koo xam ne ñëw nga proposé ñu yoon boobu ñu toog ba settantal jàpp ne yoon bi dal na suñu xel non dañ laa war a wuy ci sa woote mais ku ñuy wax leneen ak koo mën a doon nag ak foo mën a far ñun dañ la war a wan ginnaaw donc dama bëgg ñu bàyyi xel képp ku ñu gis ci moment bii nii muy profité ci genre yooyu di wane ay da ngeen a ragal da ngeen a def nii da ngeen def noonu wallahi wal quran azim kooku bu leen nee bëgg na Sénégal bëggul Sénégal man dama jàpp ne même ñenn ñi nga xam ne dañoo bañ Ousmane Sonko ànd ñoo moom mënuñ ko sax supporter man xam naa si ñoo xamante ni bi mu nee defatuñ lii ñoom dañu salué loolu ni alhamdulilahi rabbil alamin parce que ñooñu nag xam naa ne ànd ñoo moom ndax lan li mu gëm ñoom gëmuñ ko c'est tout à fait normal mais ñooñu buñ nee ma bëgg nañ Sénégal dinaa ko gëm te dinaa leen ko nangul mais nag par contre ñi nekk ci nguur gi yéen réew mi bu tàkkee mais si yéen la war a gën a mën a metti parce que yéen la ñu jox réew mi tonton Macky Sall moo taal réew mi tonton Macky Sall moo taal réew mi te li muy taal réew mi mooy loolu dafa fitna mënoo jàpp doomu jàmm na ko ràpp jàpp tëj ku wax nga ràpp jàpp tëj fakkañ ku wax nga ràpp jàpp tëj xanaa gëmal sa bopp yow milliards yi ngay wax 8 milliards foo ko jëlee yow nga ne yow Laye Wade moo la ko may Laye Wade bi may yow sa yow mais du may Karim Wade yenn milliards bàyyi li ngay def nga liggéey nga kii ma Sall yow neexoo ma ko parce que yàlla billahi wallahi yaa ngi liggéey nag mais milliards yi ngay galgal bàyyi xaalis bi di circuler muy dem mënoo gouverner abal ñu suñu palais yàgg naa dégg ngay wax loolu nga ni Macky bëgg na liggéey mënul gouverner abal ñu suñu palais mënul gouverner balaa militaire yi ñëw te militaire ba léegi ñu ngi pat ak moom wax ñu dara mais bu bis bi ñu génnee di nga xam ne lépp dëgg la dañuy abal suñu palais ñun ñu toog fa ñu xool Sonko nag suma sañoon franchement parlé xale la suma sañoon mu am neneen ni mu koy jëlee loo xam ne ñu gën koo wóolu jox ko réew mi mais ni mu koy defee nii waaw day fitnaal gars yi duñ ko wóolu daal mais ma sàll si boppam boo motu palais la nga koy fekk militaire yi ñoo koy fekk attends ci Sonko bi nga doon waxtaan dama bëgg nga ñëw ci xam la moo tax man Sonko laa ànd te man contrairement ak ñeneen ñi jàpp ni par exemple booy wax Sonko dara rek
nit ñi mere la man dama jàpp ni man kan laa war a gën a mën a déglu mooy kiy critiquer Sonko par exemple ki naan Sonko li muy doxalee ànduma ci man kooku laay gën a déglu. waaw mu wax ma li tax ànd ci comme ça ma xam. waaw boo ma tontoo si loolu dinaa la ci expliquer mu gën a leer si sa xaw. waaw yow yar na man dinaa la comprendre parce que xam naa. voilà am na yoo xam ne nii lees waxul la. voilà mais Sonko man su ma sañoon day bàyyi kii bi dëgg la métti na nag mais na def ndànk rek. ndànk méttiwul. mais Sonko da koo bëgg a defee kii. Macky Sall liggéeyu Macky Sall tàddanu Sénégal Macky Sall yow laay waxal direct bu fekkee yow yaa ngi jàkkaarloo ak man ma wax ak yow direct Macky Sall mënoo gouverner abal ñu suñu palais bala ñëw ñëw palais. mais faj mi baax na Sénégal wala. buñ feebaree mën a faju. mais faj mi baax na wala baaxul. trop. ñu faju nit ñaa ngi faju bu baax. non am na ñoo xam ne fajuñ parce que yow tey jii. boo feebaree. am na ñu muy demee yàlla dogal nga feebar. billaay wallaay boo demee. hôpital waaw dañ lay wax demal pharmacie nga jënd ay garab yi day seer. léegi nag bala ñu laa jël day métti boo amul xaalis bu la yàlla waxul masa da ngay dee. bu la yàlla waxul masa da ngay sonn. nit dund gi yomb bu ñu feebaree mën a faj léegi loolu rek lañ soxla. pourquoi mënuñu koo am suñu Sénégal pour lan. Macky Sall di galgal suñuy milliards Macky Sall yow boo moto pare laa lay fekk. kat bul saaga kilifa la kilifa kenn du ko saaga. dégg nga mais nag kii matu kilifa quoi. sama gars yi tey dama am invité boo xam ne sama copain la nag bàyyi jóg. waaw mais nag nañ waxante dëgg rek mu wax ci réew te yàlla tax. nañ waxante dëgg te yàlla tax. parce que Sénégal ku ne xamante ne suñu biir. ñun bu fekkoon ni dund gi yomb bu ñu feebaree mën a faju rek baax na ñoom ñi ngi gargal si milliards pour lan jàpp Karim Wade jàpp ku wax mu ràpp tëj jàpp ràpp tëj pour lan fa da ko teg. dëgg ko benn. léegi nag boo motul nag militaire yi ñoo ñëw man nangu pale bi. te militaire yi bu nangoo pale bi nag. naa la xam benn affaire. militaire bu nangoo pale bi. Njuga ci buntu pale bi lay taxaw. Njuga waaw Macky Sall mi ngi liggéey nag. mi ngi liggéey gaa. mais sa xaalis bi circulé wul. Macky Sall yaa ngi liggéey gaa moom gis naa liggéey moom macha allah. man gis naa moom yaa ngi liggéey yaa ngi def ay affaires yooyu da ngay bàyyi ba jàngoroom yaa ngi ciy dàq di raw. comprendre gis naa li ngay defee noonu quoi mais li ñu gën a intéressé mooy na dund gi yomb suñ feebaree mën a faj loolu moo ñu intéressé. kese autoroute baa ngi nii dañuy fay yëpp ñoom dañ koy fay mel ni dañ ñoo jaay na dund gi yomb bu mu feebaree mën a faj suñu réew la. waaw loolu rek moo ñu intéressé. leneen li si des nag. Macky dafa mel dafa jaay réew mi tamit tubaab bi de. yow dañ ñoo jaay réew mi jaay yu bëgg ñoo jaay man dooma jaay man àllu Serigne Touba laa waaw ku nekkul àllu Serigne Touba nag yaa xam comprendre na dund gi yomb bu mu feebaree mën a faju ma tontoo ma Sall yow laay waxal na dund gi yomb bu mu feebaree mën a faju su ma jàkkaarloo yow wax la ko te tam nga na ma yow ci nga dëkk te dëkkoo ca yow yaa ngi liggéey nag gis naa liggéey nag macha allah mais xoolal na dund gi yomb xoolal nag ñi ngay àndal dafa mel ni ñoom ay défaillant la na Sall bëgg nga liggéey mais des na daal ñi ngay àndal sóoraale leen xool leen soo bëggee ñu teg la 3e mandat ma Sall. ah même 3e mandat nag du yoon du fi amee de loolu tax 3e mandat di am Njuga. waaw ñëpp bëgg nañ bañ nañ ñu bari bañ nañ ndax yow ni nga dundee parce que mënoo gouverner léegi nag bu fekkoon defal na bu dund bi yombee bu ñu feebaree mën a faj. gars yi dañ lay wooteel. waaw beneen bi tamit looy wax ci par exemple doomu aadama yi nga xamante ni waaw wuyu ma Njuga indil Karim Wade mu ñëw ak Khalifa Sall bàyyi leen ak kii bàyyi leen yow waroo woon jàpp sax kii am na ay aada la wala moo ko bàyyi yow day yokk sa noonu waaw bu jàpp ku ràpp rek ku wax nga ràpp tëj pour lan ma Sall yow génnal réew soo motul pale laa lay fekk léegi Njuga ma Sall tontoo ma Sall soo motul pale lañ lay fekk Njuga billaay wallaay boo motul pale lañ lay fekk ñu weddi la ñu indi militaire yi ñu teg ko foofu ñu xool kanam moo yor réew ma Sall waaw léegi wuyu ma pour ma arrêter live bi maanaam pour ñu direct bi nii li ma bëggoon mooy ban kàddu wala ana ban conseil ngay jox ñi nga xamante ni ñoom amuñu gëm-gëm par exemple ñi àndoon ak Ablaye Wade démb tey ñu ñëw maanaam amul lu ñu yekkul Macky Sall tey ñu ñëw ànd ak Macky Sall ba pare matin midi soir
ñoom mel ni léegi ñoom ñooy défenseur Parce que Macky xam nga Sall ñun pour suñu- ñun xale yi ak sama rakk yi. waaw léegi ñun suñu jikkoo mooy. léegi li nga doon tere moom ngay dund. ñun alalu Serigne Touba xamuñu loolu li nga doon tere dem moom ngay dund ñu xamuñu loolu naa fekk nit da ngay gëm benn direct nga dëgg doon ku dëgg loolu ñu xam mais munoo tere benn affaire te moom ngay dund mais bu yàggee daf ñuy jaaxal doon la demee rek ñun direct lan jërëjëfu Serigne Touba ñun alalu Serigne Touba man bokk ci laa bokk ñu ay Baye Fall mi ngi mel ni gaal gi dafa weng rek Baye Fall yi ñooy as kii ndox mi pour gaal gi taxaw comprendre munoo léegi li ngay bañ ngay ñun mun ñu koo comprendre yow ni ngay tere moom ngay dund waaw loolu nan la mën a nekkee de li ngay tere moom ngay dund waaw yow lan lañ ko mën a firee fa avocat yi sax mënuñu koo firi li ngay tere moom ngay dund ma sàll yow li ngay tere moom ngay dund li ngay tere woon ci lay wàdd loolu ngay dund lu ko ëpp ma sàll gënoon te xalal boo motul militaire yi ñooy génn sa pare yow ñu toog ñu xool ni ñuy defee Sonko nag Sonko bu fekkee yaa ngi ci média yi sama copain di ma kii direct yow Sonko yow laay waxoon Sonko defal patak na moom Sonko boo bëggee jël réew mi du nii ni ko jëlee du fitna Sonko ñi la bëgg bari na Sonko sóoraale sa xel sóoraale sa bopp Sonko am na ñoo xam ne buñ sañoon nga toog ci palais bi Sonko kon bu ñu demee ba xalaat ni yow bu ñu sañoon nga toog ci bale bi amal na neneen noo koy dundee mais pas du nii. Sonko bàyyi sa xel ñu toog sa ginnaaw. Sonko bàyyi xel parce que am na ñuy toog sa ginnaaw ñoo xam ne ñu gën a kii yoo xam ne maanaam yow xamoo leen sax Sonko bàyyi xel li ngay. toogal bu baax man kay pare naa ñu dañu ko nekk rek ñu ne Sonko bu bàyyi xel bu baax. na bàyyi xel Sonko na bàyyi xel parce que ñu bari wóolu nañ ko pour teg ko ci palais bi. waaw su ma sañoon Sonko mu doon koo xam ne benn jeune boo xam ne ni du ma bett waaw loolu du bett ñëpp waaw boo gisee muy def nii xëy na dafa jot ba pare jafe moo tax mu koy def quoi waaw di bañaar la moo tax moom bañaar la bañkat la mais du nii quoi na ko defee nice yàlla baax na yàlla bu la tegee ci palais bi Sonko nga defee ko ci xel mu sell billaay wallaay Sonko ah. waaw léegi looy ñaan Sénégal ñu tàggatoo. Sénégal daal li may ñaan mooy na dund gi yomb bu ñu feebaree mun a faj. kese. loolu la ñuy ñaan. waaw. kon voilà joxal dig daje mbokku internet bi beneen yoon xam naa am na beneen yoon moom sa live bopp lay nekk yow nga kaas leen na xel ci réew mi parce que am naa duñ ko mën a kaas boobu ak yow. damay fëgg kii mais nag xoolal yow yar na gis nga yow li nga defee nii. dafa tombé. moom ma defee noonu te li nga defee nii baax na. mu tombé bu fekkee direct la man direct laay wax de man du ma naa fekk ma sàll moom ni muy defee si réew mi dëgg la gaa mi ngi liggéey mais na bàyyi ràpp ku wax ràpp tëj na bàyyi nit ñi jox seen kii parce que juddoo xaalis sa yaay juddoo xaalis sa bàyyi juddoo xaalis léegi nag boo demee ba nekk ci pouvoir bi yor xaalis bëgg a réew gars yi dañ lay woon seen bopp Sénégal soxorul mais dañuy sox comprendre Sonko ni muy gis nii mais su ma soñoon day dundee neneen noo xam ne lu naaj xëy na nii la ko mën a dundee quoi mais après na rek mu toog bañ jox ko réew balaa militaire bi ko jël te fu ma gis nii fu may gisee nii sama njëriñ boo mutu militaire bi ñooy jël pouvoir militaire yi ñoo jël pouvoir bi ñëw fay dàq ma sàll mu dem militaire yi ñëw toog te ñoo la gën a bëgg pouvoir te militaire ba léegi déggoo leen nee na patal moom te billaay wallaay boo mutu ñooy dàq ma sàll balaa guerre civile bi am ñoom ñu ñëw pale toog di xool comme yi dal yeneen réew yi boo mutu Sénégal loolu lay def ma sàll abal na parce que mënoo gouverner dëgg la yaa ngi liggéey dëgg la mais mënoo gouverner quoi parce que xaalis bi sikro dund gi seer na saako ciment léegi mu ngi jël 4000 bu yow nga dégg ko 4000 lay jël saako ciment fan lañu war a mën a jël 4000 saako ciment benn rek 4000 jimbo bi nga xam ne day rayaate sax yokk na ko lépp lañu yokk loolu laa ñuy yokk yow ma sàll yow foo ñu jëmee ah balaa caat ma génn la pale bi point. ça y est jeex na.